lieutenant Abdou Diallo man maay chef secteur du service des eaux et forêts bu Nioro du Rip. ren c'est une journée un peu spéciale parce que dañoo boole reboisement ak set setal donc traditionnellement depuis 1979 ñu ngi organiser ay journée de reboisement mais c'est en 1983 que ñu institué benn décret donc officialisant que chaque année da am journée nationale de reboisement donc boo seet depuis boobu ba léegi chaque journée dañu organiser reboisement donc journée reboisement dañ ci profito pour sensibilisation donc bu ñu nee lancement c'est uniquement un lancement mais le reboisement va se poursuivre pendant tout l'hivernage donc tey c'est une journée de lancement rek donc boo occupé les 2 journées donc auparavant c'était une journée qui était présidée par un ministre ou bien par le gouverneur de région donc cette année vu que dañ ko accompagner ak nettoyage bi moo tax ñu def au niveau de chaque département ñu organiser une journée de reboisement. façon garab yi bëri na parce que am nay garab yi ñuy parce que ren on a choisi le manguier comme arbre parrain mais nekkul parce que dañuy manguier mooy arbre parrain rek moom rek la ñu jëmbat non donc am na façon xeetu garab yu bëri yoo xamante ne dañ ko produire donc globalement mun nañ leen classer en arbre fruitier forestier et plante ornementale donc ñeenti xeetu garab xeet bu nekk nag am na façon garab yu bëri nekk ci biir noonu donc garab yi bokkuñu njëriñ ñi ay garab yu meññ la ñi ay garab yoo xamante ne def axe routier ñi nga xamante ne alignement la ñi nga xamante ne délimitage donc bëri na ay façon donc mais bu soobee yàlla ñu ngi woo population bi képp ku soxla garab bu soobee la boo ñëwee si ORFR ren bu dee mën nga ko aar di nga jot garab. li ñuy gën tey symboliquement rek gën a inventé plan symboliquement parce que dañuy def symboliquement lancement journée bi mais demain ça va se poursuivre donc déjà gas nañ ay pax yu bëre ci axe routier bi ci biir préfecture donc ci booru police ak ci école yi donc suba dinañ dugg ci école yëpp ak axe routier ak préfecture ñu def lancement officiel journée nationale de l'arbre ensuite ñu continuer tamit suñu reboisement ci nawet bi yëpp incha allah. Et Massamba Dieng, le coordonnateur départemental de PASTEF Nioro. Voilà, donc impression bu ñu am mooy nous sommes satisfaits de la continuité bi nga xamante ni tey l'action citoyenne bi nga xamante ni son excellence monsieur le président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye lancé na ko depuis il y a de cela 3 mois donc tey ñu nekkoon ci 3e édition bi donc pour wax ne rek l'appel a été suivi au niveau national que dynamique ak compréhension bi nga xamante ni les populations am nañ ko ci pour un suivi de cette activité là boo xam ne nii compté nañ inscrire ko pour une pérennisation de cette activité donc loolu mooy li nga xamante ni impression bi ñu ci am muy contenté ak satisfaire donc satisfait du fait que les populations jël nañ affaire bi def ko seen yëf au-delà des autorités les populations ont compris l'appel du président de la République pour que suñu environnement suñu dëkkuwaay dañ ko war a seetal dañ ko war a sellal jox ko visage boo xamante ni suñu dëkkuwaay dina ko am suñu dëkk yi dina ko am. boo xoolee première édition bi la présence bi ëppoon na lii 2e édition bi aussi présence bi ëppoon na lii xaj na explication bi ñu ci mën a joxe pour tey l'absence surtout de la jeunesse un peu liée aux travaux champêtres parce que dañu xam ne ci li ma jàpp mooy jamono nawet la ñu nekk y a pas mal de patriotes yoo xamante ni tey soo defee seetlu daañ nañ fi teew tey teewuñu fi xaj na liggéeyu tool yi tey fu mu toll nii njett na leen njett boo xamante ni ñu bari dañuy xëy dem seen tool mais nag ça ne veut pas dire que ni aussi dina expliquer loolu wala dina mën a permettre tey une justification boo xamante ni mën nañ ko apporter loolu y a un travail boo xamante ni on va le faire il faudrait qu'on continue à sensibiliser les jeunes pour que surtout ñu xam ne lii d'abord au-delà de la politique au-delà des partis donc c'est une affaire nationale boo xamante ni ñun tey avec le projet ak l'accompagnement bi nga xam ne bëgg nañ ko accompagner notre président par rapport à notre parti dinañ ci gën a def jéego gën a waxtaan ak jeunes yi que ne leen ils doivent être les premiers même au-delà des autorités ñun ñoo fi war a jiitu bien que c'est pas une affaire de parti mais c'est nous qui devons être les premiers ici. On va continuer nag ce travail parce que nous avons dans nos programmes des activités citoyennes yoo xamante ni dina inscrire aussi dans ce sens ay set setal ay reboisement dans les écoles set setal dans les écoles et certains lieux publics yoo xamante ni nous comptons le faire au-delà même de cette journée. Tout à fait parce que on a fait un communiqué def nañ ci visuel dans nos groupes WhatsApp partagé ko
pour xamal tous les patriotes que ni lii c'est pour d'abord c'est pour tout le Sénégal donc ñun am nañ ci taxawaay boo xamante ni dafa war a fës si loolu donc du coup tey c'était le lancement demain ça sera la journée de reboisement on fera de telle sorte que les patriotes soient sur le terrain parce que c'est de notre devoir ñun ñoo war a jiitu ci terrain bi parce que son excellence tey jii nii buy wax il parle avec tous les Sénégalais donc mais ñun nous avons un programme boo xamante ni on l'a vendu aux Sénégalais parce que PASTEF c'est le don de soi c'est le patriotisme c'est ça l'idéologie du parti donc ces actions citoyennes là bu ñu ancré woo ci cette idéologie du parti là donc ñun ñoo dafa war a nekk loo xamante ni ñun ñoo ko war a approprier en premier et comme ni ma la ko waxee rek tey jii c'est national mais ñu par rapport à nos activités internes au niveau de Nioro on va durant ces vacances là avant la fin de ces vacances là faire des reboisements dans certains lieux et l'entretien de d'écoles et autres.